jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum sama gars ñi tey le vendredi 12 avril 2024 tey damay defaat lu ñuy wax round up de l' actualité di ko tàmbalee ci actualité politique nationale xam ngeen ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye discours bu njëkk bii nga xam ne da koo def jagleel ko askanu Sénégal ak àdduna bi yépp da koo tënk ci ponk yii mooy maanaam lu ñuy wax justice sociale lu ñuy wax souveraineté ak lu ñuy wax changement systémique. xam ngeen ne démb coow amaan na ci réewum Sénégal jëm ci wàllu bàyyeleeg ndeyale yi nga xam ne politiciens yi dañ ko doon defal di ko amal ci activité folklorique te loolu wax nañ ne dootul amati mais xam ngeen ne da ci àddu yàq tuflit la ndaxte kii di Ousmane Sonko moom avant muy ñëw ci nguur gi waxoon la ne ñoom bu ñu jëlee ci nguur gi lépp li nga xam ne dafay jëm ci ndeyaleeg bàyyeleeg ku koy defati da nga koy def teg sa poos waaye doo ko defateeg alalu askan bi moomeelu askan bi léegi nag damay ñëw ci jéego yu njëkk yi nga xam ne gouvernement bu Ousmane Sonko teg na ko mooy maanaam lépp li nga xam ne entreprise française la di yëngatu ci réewum Sénégal dañ leen ñaax ci weeru avril bii nii seeni lempo ñu koy fayee ci réew mi xam ngeen ne depuis indépendance ba léegi entreprise française yi nga xam ne dañuy yëngatu ci réewum Sénégal ñoom seen impôt daan koon fayee ci réew mi ay avantage la yi nga xam ne nguur yi fi jógoon a nekk ñoo leen ko baaxe woon comme ay genre yi mbaxuus loolu nag bés ni ki tey dina dakk ndaxte kii di Ousmane Sonko ak gouvernement bu yees bi teg na jéego yu njëkk yi nga xam ne mu ngi jëm ci wàllu souveraineté xam ngeen ne kii di njiitu réew mi di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na benn bataaxal jagleel ko képp ki nga xam ne fonctionnaire réewum Sénégal la mu ngi leen di ñaax ci liggéey mu ngi leen di ñaax ci jub mu ngi leen di ñaax ci jubal te loolu day wane ne fan yi ñu jëm wala bés yi ñu jëm koo mayul koo nga xam ne daal artu nañ la bu yiboo nga lépp li nga xam ne da nga ko doon def te nekkul lu jaar yoon lépp li nga xam ne da nga ko doon def muy jëm ci wàllu tappale lépp li nga xam ne da nga ko doon def muy wàcc ci doo wàccoog say waxtu liggéey bu yiboo nga jóg ci ba muy teel ndaxte bu fekkee ne kilifa bi àdduna yow mii nga xam ne yaa nekk ci suuf waajalal sa bopp nga xam ne lawoon wane na comme ni ma koy waxee léegi nag damay ñëw ci actualité africaine xam ngeen ne démb maa ngi leen di wax ne leen Assimi Goïta mu ngi jël ay yoonu dictature démb xaatim na benn décret bay tere bëpp yëngute politique ci réew Mali moo xam pour parti politique yi la moo xam pour société civile yi la ndaxte comme ñoom jàpp nañ ne neen dañuy waxtaan ci lii nga xam ne mooy dialogue national donc du ñu mayte kenn di àddu ci presse bi wala ci médias yi ci jëm ci wàllu politique bi loolu nag mooy dérive autocratique yi nga xam ne maa leen ko doon wax depuis njëlbeen ba léegi te yaakaar naa ne dérive yooyu noonu kii di Ousmane Sonko gisoon na ko bu muy wax ne bu ñu bàyyi maanaam bu ñu daaneel nguuru Macky Sall dañ ko bàyyi mu yeggali lii nga xam ne mooy nguuram ba mu jeex tàkk dafa mel ni kon vision bii nga xam ne am na ko par rapport ak réew yi nga xam ne dañ fa amal coup d'état ak nii nga xam ne moom la putschistes yi doxalee ndaxte wax naa leen ne kii di Ibrahima Traoré dàq na radié na ay haut gradé foofu tamit kenn du wax képp ki nga xam ne da ngay sëqat wala nga wax ñu faagaagal la wala ñu tëj la si kaso bi ba ci réew bu Dumbuya Mamadou Dumbuya itam noonu lay doxalee ci nguuram mu mel ni kon ñoom kii nga xam ne moom la ñuy roy di seen xarit Vladimir Poutine ñu ngi commencé di mandar ko jikkoom te dañoo wax ne réew yi nii ay démocratie lañ mooy maanaam ay réew yi nga xam ne dañoo am tradition démocratique te askan ba fa nekk li nga xam ne moom la soxla tey militaires yi ñu ngi jël yoonu maanaam nasaxal démocratie bii nga xam ne moo am ci Afrique de l'Ouest rawatina ci CEDEAO léegi nag xam ngeen ne wax naa leen itam ne leen kii di les états du Sahel dañoo bëgg a indi seen koppar kii di njiitu Niger di ni ñu ko waxee général Abdourahmane Tiani moom tamit démb xam na ne télévision nationale ñu ngi yëngatu pour amal seen kopparu bopp tàggoog CFA te dama leen neexoon ne li gën mooy li jëm ci wàllu CFA bi ñu waxtaanee ko ci kuréel gi nga xam ne am nañ ko ba pare muy CEDEAO te sore nañ cee jéego yi nga xam ne pour lëkkale suñu koppar foofu lay gën a am maanaa foofu lay gën a am solo foofu lay gën a am poids pour mën a jàmmarloog lu ñuy wax commerce mondial bi nga xam ne bloc yi gën a mag ñu ngi dajaloo wax naa leen ne BRICS yaatal nañ ko Union européenne mu ngi yaatal kuréelam réew Amérique aussi mu ngi yaatal kuréelam donc tey bu ñuy fractionné lii nga xam ne mooy suñu espace bu ndaw bii nga xam ne tekkiwuñu dara ci commerce mondial bi pesé wuñu lourd loolu daf ñuy fragiliser lii nga xam ne mooy gën
li nga xam ne jot nañ koo tabax ba pare ñu sori ci loolu maîtriser ko ñu defee ko foofu fa lay ëppee solo. léegi nag tey réewum Niger ginnaaw bu mu dàqee français yi ne encore réew Amérique na génn ndaxte ñoom liñ doon xaar si ñoom motewuñ ko. réewum soldat Russie yi commencé nañ installé wu ci fii nga xam ne mooy Niger ak seen i instructeur mooy maanaam réewum armée bu fédération de Russie indi na ngànnaay yi nga xam ne Niger da koo soxla ba pare indi leen ay soldats yi nga xam ne dañ leen ciy jàppale tàggat leen ci. waaye dama leen ne comme ni ko kii waxoon encore parce que man chaque fois damay sukkandiku cee wax mbir yi warul nekk suppar ñi drapeau cote ndaxte soo dàqee ab nasaraan pour indi beneen nasaraan yaa ngi dugg ci lu ñuy wax ba léegi yaa ngi dugg ci lu ñuy wax dépendance. parce que tey lii Afrique soxla te ma dégg Ousmane Sonko wax ko mooy maanaam ñun nu ñuy defee ba am suñu autonomie bopp. Afrique warul nekk moomeelu Amérique warul nekk moomeelu France warul nekk moomeelu Russie warul nekk moomeelu Chine te man loolu laa gëm. ñun lu ñu war a def mooy xool ci suñu biir fexe ba nu ñuy fédérer suñuy force fexe ba nu ñuy fédérer suñuy doole ak suñuy mën-mën pour mën a am suñuy force de défense yi nga xam ne dinañ mën a aar suñu bopp. waaye mbir yi bu ñu ko bëggee def soppi drapeau mooy maanaam ne diw comme dañoo bañ diw parce que boo ñu colonisé woon nañ dem jëli keneen ki nga xam ne amaana du sori wala ay jëflinam wala ay doxalin du sori ci kii nga xam ne moom lañ xamoon nekk fii man foofu laay waxee. mais wax nag dafa laaj dégg-dégg ndaxte man du ma magum xamoon naa ko man magum waxoon naa ko la te boobu ba léegi maa ngi artu jëm ci situation yi nga xam ne mu ngi am si suñu zone bi. wax naa leen ne militaires yi ak yoon bii nga xam ne dañuy jëriñoo askan bi te démb kii di imam Dicko ekkiti nay kaddu yi ni mel di wax la ne ñoom militaires yi ñu ngi commencé lajj ci lañ leen sasoon mooy maanaam fexe ba boole askanu Mali ñoom nag ñuy gën a féewale askanu Mali ba pare ñoom seen biir jubóowuñu ndaxte lii nga xam ne moom la militaires yi dox xeex bi seen biir la gën a taree parce que lii xew Mali moo xew Burkina moo xew Guinée Conakry ñoom ñu ngi dëmmante seen biir ñu ngi galgalante seen biir te loolu kuy tabax réew bi nga xam ne dafa soxla lu bëri yaakaar naa ne pour nga réussir sa mission lu jafe lay doon. léegi nag damay tëj actualité bi ak seen xarit Vladimir Poutine xam na ne lan moo tax muy bombardé lépp li nga xam ne jumtukaayu courant la mooy maanaam lu ñuy wax ay centrale électrique yu réewum Ukraine. nee na loolu dafay bokk ci campagne de démilitarisation mooy maanaam fexe ba industrie yi nga xam ne ñooy liggéey ngànnaay yi ci réewum Ukraine du ñu amati courant ndaxte ba mu ko defee ci gis na ne da doon lor askanu Ukraine. nee na comme moom nag bëggul lor askanu Ukraine loolu moo tax mu changé doxalin mu bàyyi ba seddaay bi jàll mu commencé waat di bombarder lépp li nga xam ne ay industrie la wala ay centrale électrique la. comme ça usines yi nga xam ne ñooy nekk ci réew Ukraine du ñu mën a ci doxati waaye Ukraine boobu noonu moom mu ngi ñoŋal toogaayam ci Afrique ndaxte Ukraine ubbi na ay ambassades yu bëri liggéey ko ci Côte d'Ivoire ci ay réew yu bëri dina fa installé wu pour mën a am assise pour mën a contrecarrer influence bii nga xam ne réewum fédération de Russie mu ngi koy am Afrique moom tamit fekk na ko si terrain africain bi di ubbi ay ambassade ubbi na Côte d'Ivoire di ubbi Botswana di ubbi yeneen réew yi nga xam ne di jokkalante ñoom ci lépp li nga xam ne Afrique da koy soxla jëm na ci wàllu blé beeg wàllu orge beeg wàllu ay huile de soja ak ñoom seen. léegi nag pour tëj France aussi ñoo ngalaat na industrie de défense am parce que wax naa leen ne Europe yëpp a fagaru pare tey guerre bu amoon de yaakaaruma ne dinañ am réew yi nga xam ne ngeen di bett ndaxte Allemagne ñoŋalaat na armée bi yëpp defar na ko yokk puissance am yokk armement am démb France aussi yokk na production lu ñuy wax obus 150 mm yi te xam ngeen ne France bokk na ci réew yi nga xam ne seen industrie armement bu wóor la ndaxte ñoom dañuy defar ay avion ay Rafale ay Mirage dañuy defar ay bateau mooy fi ñuy waxee Saint-Nazaire nga xam ne foofu la ñuy defar ay porte avion ñoom am nañ expertise bu wóor ci ay entreprise d'armement ñoom tam yokkat nañ lépp li nga xam ne seen dépense militaire la fulat nañ ko pour waajal seen bopp ci fii nga xam ne fa lañ jëm te wax naa leen ne Indo-Pacifique bi 3e guerre mondiale buy am fa lay tukkee ko démb kii di Joe Biden dalal na réewum Japon réewum Australie réewum Philippines ñu gën a méngale seen force ak menaces yi nga xam ne Chine mu ngi koy amal ci fi ñuy wax mer d'Indochine mooy maanaam l'Indo-Pacifique xam nga ne maa ngi si acte boobu ba léegi pour wax na leen ne adduna bi fu mu nekk nii ñëpp a ngi waajal seen bopp ci conflit majeur bu naree am seen xarit la woon Léon Balthazar le Caméléon di leen ñaanal week-end jàmm ak salaam.